من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سيرن توبا بي تودو نهج قضاء الحاج يونو فاج aajo manam nit nan lay def ba aajo faju te ci gëna gaaw moy samonté teggin téré bi day jàngalé teggin yi nga xamné ab julit rawante na ab talibé mom la wara jéma amé mom la deful ay buntu ak dog li ngay jëk gis dal moy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi teg ci ay wax yu am njariñ yoo xam ne dañ koy tuddi ay xikam te yi ci ëpp sëñ bi waxu ko da koo toxal rekk indi tàmbalee ko gannaaw wax yooyu nag mu bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim door a tàmbali way téere bi naka mu xamle boppam sant yàlla julli ci yonante bi daldi wax téere bi ak li tax mu taalif ko ak li téere bi ëmb soñaate bu baax a baax itam ci ñu fonk ko xam ko te di ko jéema jëfe day def nag bu indee ay way dellu saraa ko leeral lam jublu woon ca way ya bismillah ni ngi tàmbalee ci bismillahi ci tudd turu yàlla lay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi arrahim yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi dafa tàmbalee turu yàlla hadis ba nee na woon seen bi am solo de luñ ko tàmbalee tur yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke ba barke ba day manqué arrahman arrahim sëñ bi da koy firee moom arrahman yàlla mi yërëm ñëpp ci àdduna nga xam ne yërmaande àdduna ji moom ñooy weddee kay mooy sax ca lañu arrahim nag di yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rekk wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xalaa sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa xalaa alihi ak ca ñoñam wa saxbihi ak ay saxaabaam wasallama temu dool leen wóolu baa tem dool leen mucc tasliman dolli wóolu mbaa nga ne ak musal dafa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi ñaanal ko yàlla dolli ko teraangaak mucc ak jàmm moom ak mbokkam yi ko gëmoon ak yi saxaabaam xasbunaa doy nanu allahu yàlla wa ni'mate baax na wala wa ni'mate amul moroom al wakiilu yàlla mi nu wakiirlu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu mooy nun dey doyloo nanu yàlla te yàlla doy sëkk ku yëkk yàlla say mbir rek fekk nga ka gën a doy nga dénk ko say mbir innamal a'malu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya wa innama li kulli imri'in naka ñeel na fépp sam maanaam ñeel na képp nit rek maa la nga xam ne nawaa yéene na ko innamal a'malu binniyaati ab addis moo ca tàmbalee dañuy wax ne bokk na ci addis yi gën a ëmb léppi diine te mooy jëf ju ne yonente bi ne mi ngi takku ci yéene su yéene ja sellee lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy lool fa yàlla te mën naam sax mu tuuti ci nit ñi
waaye nag bu yéene ji sellut jëf ji lu mu rëy fi bëti nit ñi du tollu nenn fa yàlla te mu ne kenn ku ne nag la mu yéene rek la am ndax la mu yéene rek lañ koy fay wa fil xikam yi nekk na ci xikam yi maanaam nekk na ci wax yi am njariñ man talaba ku sàkku al amra mbiruma wajada te mu farlu wajada mu am ko wa man qaraa ku fëgg al baaba buntu ba wala ja te mu nóoru muy sax ci fëgg ga wala ja mu tàbbi ña xam gu jariñ wax nañu ne kuy wut mbir te farlu ca def ci kem sa kàttan yàlla mën naa def nga am ko ñu ne it ku taxaw ci buntu ba di fëgg rek te deltu gannaaw yàlla mën naa am buntu ba ubbiku nga dugg ca biir loolu li muy tekki mooy jaam bi daa war a xam la mu war a bëgg mu bëgg ko ngir yàlla di ko wut nag te mu jaral ko lu ne su ko defee rek yàlla mën na ko koo may wa fiiha nekk na ca xikam ya maanaam ci wax yi am njariñ man am saka ku jàpp mbaa nga ne ku bàyyi xanil fuduli walis caaxaan wadda kon limaaleef ko min arbaabil xuqooli ca waroom xel ya wax nañ ne ku téye sa bopp ci caaxaan maanaam fexe ba doo dugg mukk ci dara luy caaxaan ku mel noonu buñ dee wàññi ña yeewu faw ñu boole ko ca koo xam ne moom du jege daray caaxaan buñ dee wàññi ña yeewu ñamati xel faw ñu wàññiwaale ko ca wa fiha nekk na ci xikam ya man laa yusqitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam wax nañ ci wax yi am njariñ ne koo xam ne daal lu bakkanam bëgg rek mu fekk ko ca du naqaral mukk bakkanam du am mukk ngërëmul yàlla ndax bakkan moom lu bon mbaa lu amul njariñ rek lay digal boroom kon nag koo xam ne lu mu bëgg rek nga fekk ko ca doo ko naqaral mukk doo am mukk ngërëmul yàlla wa fiha nekk na ci wax yi am njariñ man faala kuy def macha allah ko soob laq ya mu taseeg macha lu ko naqari wax nañ ci wax yi am njariñ ne kuy def la ko neex rek du seet ba xam lu yelloo def la am déet lu ko neex rek lay def faaw muy taseeg lu ko naqari tey ëllëg te du ca mën dara wa fiha nekk na ci xikam ya man laazama ku taqoo mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam faasa kon mu texe xinda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam mu ne wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku sax ci bëreeg bakkanam bañ koo topp ci la ko neex te teg ko ci lay dëgg dana sonn sax te dana metti waaye bu wàccee ci bàmmeel rek fa lay noppaloo faw du gisati ak coona wa fiha nekk na ci xikam ya man taabaxa ku topp ar rasula yonante bi naa la mu am xayra suulin gën ji pajub aajo wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonante bi faw nga am ngën ji pajub aajo ndax yàlla moo ne man yutahir rasula faqad ataaha Allah ku topp yonante bi topp nga ma kon te ku topp yàlla topp yonante bi faaw mu am ngën ji pajub aajo wa qaala wax na jaamihu haadihi l xikami aji dajale yi lay xikam baytan bayit waaxidan wu di wenn fi haadal maana ci mili maana wa huwa moom nag mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xanir rada ili walis xeeti caay-caay yi fa innahu naka kookee yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yii tàmbalee ko saa téere bi
am na bayru yoo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njëriñ yi mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi yàlla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi mooy faawu jaam bi day summi ko ba set sangu ba set sori lépp loo xam ne lu yàlla taamuwut la yàlla doo ko takkaayale xeeti ngëneel yi daraja wala hoo ñeel na ko ay ban ba tey ziida yàlla na dolleef ko fayu ban ak bëbb wala baawaanuk may baytun bayit aaxaru waneen fi haadal maana ci mili maana yanzimu dana way maana qawli cheikh yi maanaam waxi sëriñam ba radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla taxalaa kawe na an fu walis ko waxoo moom moo di dawlatul baatili nguurug neen saaxatun wenn waxtu la wa dawlatul xaqi nguurug dëgg ila saaxati jëm na bis penc bi ko sëñ bi waaye nag mu ne alxaqu thabitun wa amma al baatilu wa in ala fa zaaxiqun wa saafilu alxaqu dëgg ga thabitun aji sax la wa amal baatilu ndaal neen muy caaxaan wa in ala ak doonte kawe na maanaam jëm na kaw fa zaahiqun aji naax saay lay doon wa saafilun te aji suufee sëñ bi dane ba tey am na weneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njariñ yi waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyikoo ci man dafa bàyyikoo ci waxi sama sëriñam boobu nag dafa mel ne Abdul Qadir al Jilaani lay wax ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci yoonu Qadir nee nañu sax teel naa fab lool wirdu Qadir ne sëriñam boobu daa waxoon ne nguurub caaxaan du yàgg waxtu rek lay doon nguuru dëgg nag moom amul fu muy yem ba bis penc sëñ bi way ko ne dëgg day sax rek faw caaxaan nag moom ak lu mu yëkkatiku ba ñëpp di ko séenit day jekki-jekki naax saay rek daanu fi suuf maanaam caaxaan daal moom lu mu yëkkatiku ci suuf rek lay mujj du amuk mujj